laaj bu ci topp mu ni lan mooy àtte jigéen bi nga xamante ne dafay génn di gunge néew. waaw loolu na génnum jigéen ñi ci néew boroom xam-xam yi dañ cee wuute ci ay wax. wax bu ci njëkk ci ngiru Maalik ñetti wax a ngi ci. mooy bu nekkee mag la, mag mi nga xam ni dem na bay làq yenn at yi nga xam ni gisatul deret, bu boobaa kooku mën naa génn gunge néew donte sax néew bi jàmbur la ci moom. beneen wax ji ñu ni bu nekkee xale la, jànq la boo xamante ne moom ragaluñu ci moom, tiituñu ci moom muy indi fitna ci jotaay ja, bu boobaa mën na génn. bu nekkee ka faatu mbokkam la, rakk walla mag walla waajuram walla boroom këram ak yu mel noonu, dagan na ci moom mu génn, mën na génn. waaye ñu sib ko na bu nekkee ka faatu moom jàmbur la ci moom. waaye bu nekkee jigéen la boo xam ne moom day indi fitna, maanaam taaru na yenn taaru walla day ñëw melokaan yoo xamante ne bu nee bërëb ci jotaay bi ñenn ñi moom seen xel dem ci moom, yu mel noonu boobaa tere nañ ko, moom daganul moom mu ñëw ci jotaay ji. ñetteel ba mooy ñu ni aayul benn yoon, maanaam jigéen di bañ di maanaam aayul teewam ak néew aayewuñu ko fii ak ñoom bariwuñu yenn bariwaay. ndax jamono yonent bi alayhi salaatu wasalaam doom nañu génn jigéen ñi, waaw léeg-léeg ñu war ànd ak nit ñi, léeg-léeg ñu dox ak seeni tànk. kon lii mooy li ci yàlla. am na ci boroom xam-xam yi ñi nga xam ni tënkees nañ ko ci ay charte ni seen génn daal ci la. ba ci njëkk mooy nañu nekk ci ginnaaw sori góor ñi. beneen ba ci topp bu ñu fa nekk di jooy walla di yuuxu walla di xotti seen yére walla di wax yenn kàddu yeeg yu mel noonu. waaw ak yu mel noonu daal wallahu taala alam.